asalaamaaleykum sama gars yi c'est Amzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal ñëwaat ak yow rek ba tey si ay vidéo yu xamante ne si ne ay nouvelle message ou nouvelle fonctionnalité xamante ne si ne toujours WhatsApp day gën di améliorer lii di plateforme bi di WhatsApp ñu koy gën a amal ay sécurité boo xoolee képp xamante ne si ne rek def nga mettre à jour sa téléphone sa WhatsApp di nga gis ne am na benn statut bu xamante ne si ne après vidéo bi daal leen ko tegal noonu ngeen comprendre ko WhatsApp dina la si tegal benn statut WhatsApp bu xamante ne si ne dafa lay expliquer maanaam sécurité bi xamante ne si ne waa WhatsApp bëgg nañ ko pour yokk ko si xamante ne si ne mooy lii di WhatsApp kii di Mark Zuckerberg itam moom lii di WhatsApp gis nañ ne fan yëpp ay nouvelle fonctionnalité yu bëree bëri mi ngi dolleeki si WhatsApp te yu am solo la ñoom daal li ñu wax na maanaam dañuy bëgg gën a yokk mesure sécurité bi xamante ne si ne moo am si WhatsApp xam naa ne daan ko gën a yokk moom muy mesure sécurité bi daan ko gën a yokk li nekk si biir WhatsApp ba xamante ne si ne WhatsApp kenn dootu si am lu xamante ne si ne leen ay faay wala yu demee noonu kenn di si tiit wala dara na gis nañ ko si STT bi ay sécurité yi xamante ne si ne moom heure bu disponible si WhatsApp rek moom dina baax trop si xamante ne si ne ñun ñii ñooy utilisateur WhatsApp yi bu xamante ne si ne yenn faay yi xamante ne si ne da doon am si WhatsApp yaakaar naa dur si gànnaam na sécurité bi dina gën a yokk moom dina gën a yokk si nin ko gisee si STT yi noonu ay message privé yu kenn xamul yooyu xam naa ne dina gën a yokk sécurité bi daal xam naa ne dina gën a yokk comme ni mu ko expliqué noonu si boo xoolee STT bi moo nekk noonu xam na ne lii bon sécurité bi dina ëpp solo sécurité bi dina gën a yaatu boo xoolee moom lay expliqué foofu ay bout à bout ay message sécurité yi xamante ne si ne ay privé la yooyu yëpp ay place yëpp ay protéger sa compte ay vérification 2 étapes bëri na daal sécurité yi xamante ne si ni yëpp moom bu disponible toujours booy del defal ay mettre en jour sa WhatsApp rek yi heure bu disponible di nga bokk si ñi koy am lu am solo loo ko waa muy sécurité bi xamante ne WhatsApp dolli na ko